ak jubal moo am solo di gërëm waa dëkk bi yëpp ndax Daaru moom defe naa saa suñ fi ñëwee dañuy gis suñu bopp ci dëkk bi dañ fee bokk te loolu yàlla jaarale ko par l'intermédiaire de Serigne Saliou Sow jaarale ko ci sama mag sama Serigne sama kilifa sama confident di sëñ Abdou nga xam cëram dafa weesu luñ doon xool rek ci Serigne nit la ku neex a nekkal ku lewet ku baax te moo gën a mérité dund kon système bi dem na ba képp koo xam ne am nga xemmem tuuti ci diine nu ñuy def mooy nañu fexe ba ne yow waroo politique wala bu dee yaa ngi politique la ñuy njëkk a def mooy dem ci lépp luy diine dinañu dem ci ñi nga xam ne bokkuñoo diine ñoom te ñu bokk ci réew mi ne leen waa ji bis bu ngeen ko joxee réew mi charia lay andi gëmul laïcité buñ jógee foofu nañ dem seeti kilifa diine yi ne leen waa ji ab wahabit la boo xam ne bis bu ngeen ko joxee réew mi mu xeex kilifa diine